kaay. dañ ci ànd ak Oumar Gueye. mbokk yi Sénégal boo waxul ñu waxal la moo tax bu wax jotee wax ko rek moo tax Cour des comptes naam seen parti yàggoon na waaye ña ngay régler seen i compte yéen kaay bi di laas ne ginnaaw rapport bi ñu génnee jëm ci alalu mim réew di Sénégal ak fob gi nga ko fob ak bor bi ne Sénégal am na ko ci lu toll ci ñeenti junni ci milliards rapport boobu rek ñu génnee te ñenn ñu doon ko weddi waa Cour des comptes ne loolu jarto weddi de ci yéeni kaay bi di laas ndaxte ñoom daraay tappale nekkuñu ci yéeni kaay bi di 24 heures Alioune Niane wax ci Cour des comptes ak ni muy demee ak cëggalu guyam kenn mënu kaa tey def li mu bëgg a def ñu ne ñoom duñu ay xuusma ñàpp yoo xam ne ku xëy rek teg leen tànk ñoom ni ko nguur gi amee ak donkaasi gi naka noonu assemblée nationale noonu la ñu amee seen cëggalu guy maanaam seen indépendance wekkuwuñ ci kenn te wéeruwuñ ci kenn te kenn du leen digal ñuy def ñu ne lépp luñ def rek ci dëgg lañ ko teg moo tax seen i mbir dara yàkkamtiwu ci te lépp loo xam ne rek doy doon ay wute yoo xam ne gis nañ ko ci dinañ ko firndeel ba képp koo xam ne ñi ngi lay jiiñ dinañ la jox kayit gi nga xoolaat ko ngir mën a xool ndax liñ lay jiiñ ab lu jaadu la am déet boo leen yaayee rek ñu bàyyi la nga dem ñu ne rapport bi naan signé wuñ ko ñu ne rapport bi nekk ci internet amul menn réew ci àddina ba ci France bi ngay gis ab rapport boo xam ne dañu kaa signé ci internet kon signature yooyu lay ñuy wax ci rapportu Cour des comptes bi loolu ay waxi caaxaan la Alioune Niane ne Cour des comptes lépp lu mu biral wala mu def ko rek dëgg la dëgg yooyu la sax la wéy di wax ci yéeni kaay bi di enquête buñ sukkandikoo ci disposition loi organique mu ne liggéey Cour des comptes kenn mënu koy patam bee rek wala ñu gaawantu ko ci dirug ñetti weer moom Alioune Niane bu Cour des comptes ne audit Cour des comptes doonul loo xam ne nit lay topp waaye ay doxalin lay topp moo tax yéeni kaay bi di enquête laas ak 24 heures biral kàddu yu Cour des comptes ginnaaw kàddu yu tuuma yu nu teg ci seen kaw moo tax ña ngay raxas seen der kon na yoon def liggéeyam yoon ki ko jiite di Ousmane Diagne yéeni kaay bi di Walf Quotidien ginnaaw kàddu yu mu yëkkati ne moom kenn du def pression ci moom te président de la république Bassirou Diomaye Faye ne nag justice bi askan wi ñooy ki ko moom te yoon bii liggéey ngir askan wi kon askan wi am nañu kàddu ak gët yoo xam ne mën nañ ko teg justice bi ak doxalinam yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice dafa mel ne ñi ngi koy tiiñal di ko jaxase ak askan wi maître Babacar Ndiaye bu Pastef ñi ngi ci yéeni kaay bi di l'Observateur li jëm ci coowal kàddu yi président yëkkati jëme ko ci justice bi ak ni ci askan wi amee baat maître Babacar Ndiaye jàpp ni kàddu yooyu le maître Ousmane Diagne di ministre de la justice mooy ki ko moom ndaxte nag jamono yi daagu gi justice bi di daagul loolu li ñëpp teg bët la te li fi gars yi Macky Sall yi def mi ngi fi tege ni dege mu tontu Omar Sarr mi yëkkati kàddu ci nii réew mi doxee mu ne Omar Sarr waroon naa am kersa ak fi mu jaar ak réew mi di yëkkati kàddu di ko jëmee ci nguuru Diomaye ak Sonko yéene kaay bi di l'info jox ci kàddu kii di Daouda Ngom jiite cadre yu passé fi moom ministre bi ñu dénk wàllu environnement wax ci li jëm ci contrat d'armement yi ñu doon wax lu toll ci ñeent fukk ak juróomi milliards ci kopparu CFA ak parc Hann liggéey yoon ak opposition bu Sénégal mu ne opposition mën naa def liggéeyam ci réew di Sénégal te loolu waa Pastef mun ñu ko bañ ndaxte Pastef da daan opposé te si sañ-sañ la koy doon teg kon opposition bu am sañ-sañ loolu yëngulu leen ñu ne ko yoon nag ni muy doxee ci réew di Sénégal mu ne ku ko gam-gamle ak na mu doon doxee ci nguurug Macky Sall nga xam ne yoonu ak nguurug Diomaye gi lépp ci dëgg la tegu li jëm ci contrat d'armement yu toll ci 45 milliards ci kopparu CFA mu ne waaji ko signé woon ab prête-nom la Ndakaaru lu ñëw wàcc fii signé li muy signé jël roplaan dem ca Paris ba mu jugee ca Paris la dem ca Tel Aviv boobaak tey kenn gisu ko gisuñu ko waaye dafa mel ne mi ngi fi ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall yéeni kaay bi di la mandaane Macky Sall ginnaaw kàddu yi Bassirou Diomaye Faye yëkkati jëme ci moom dafa mel ne dañ ko jàppee ak bouc émissaire moo tax ki di Pape Malick Ndour indi tontu jëmale ko ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye kàddu ñagas yooyu mu yëkkati ci yéeni kaay bi di Source A Waly Diouf Bodian mun a tontu du forox moom DG bu port na Pape Malick Ndour mii di wax tey ji ab chef de gang la lan la haute cour de justice di xaar ci moom tey jii ginnaaw mbóosóor jën ko doon jiiñee ci jamono bi Macky Sall di nekkee ci nguur gi mbóosóor bu ne def na ko fi Waly Diouf Bodian jàppee ki di Pape Malick Ndour ab délinquant ki di Pape Malick Ndour tontu ko ci yéenekaay bi di ko fàttali jamono ji mu nekkee chef de sécurité bu Sonko Sud Quotidien dikk ak ñun ci wàllu koom-koom ak li ñeel mbiri éco di xaalis boobu le ñu ne woon ñu faree Afrique sowu jant ñoom ñëpp dañu koy bokk ginnaaw bi ñu fi jëlee franc CFA éco boobu le ba tey ji ma ngay daagu ña ngi koy xaar te yegseegul moo tax yéenekaay groupe Sud Communication bi def ci gëstu jox kàddu Ndongo Samba Sylla xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom ak monnaie moom kooku le di Ndongo Samba Sylla ne coopération monétaire maanaam ñu xëy bokk benn xaalis boo xam ne ñoo koy nurale mu ne loolu lu gën la Mamadou Mignane Diouf coordonnateur bu Forum social sénégalais ne xaalis boobu le bu dee yegsi na day doon xaalis boo xam ne day gën a boole waaye te gën a jubale ñu bokk ci Afrique sowu jant Afrique yëpp ràññee nañu jaar-jaaram ak taxawaayam moom kooku le di Abdoulaye Wade moo tax Madiambal Diagne sargal ko ci ab téere bu mu bind yéenekaay bi di Le Quotidien ne Abdoulaye Wade ak jaar-jaar bi mu am ak seede yi ñu ci def ku mel ne Habib Sy Amadou Ba Babacar Gaye ak Doudou Wade ku ne ak Waddam Madiambal Diagne ne moom am na fu mu jaar ak Abdoulaye Wade waaye bi mu ko saytoo ba seetlu ko la mu ca gis
gis mi ngi ñu koy wax ci le quotidien keneen kun delloo njukkal ci yéenekaay bi di évidence moom mooy Mohamed Boun Abdallah Dionne moom mi fi nekkoon premier ministre at ginnaaw ba mu fi jugee gaay Mohamed Dionne yi di sàkku ci nguurug jomaay gi ñu sargal kii di Mohamed Boun Abdallah Dionne moo tax yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Mohamed Dionne sakk la ci mim réew di Sénégal du sakk ci waa lamb ji moom ministre des sports bu yees bi ñu fal yéenekaay bi di laas ne ginnaaw lamb ji amoon ci 4 avril bi ak dogal gu ministre bi jël ne lamb balaa timis na tas ñi bokk ci lamb ji yëpp ba lamb ja tasee seen yaakaar dafa tas ci dogal boobile ndaxte dañoo gis ni lamb ak li mu àndal ak li mu lambool dogal bi ministre bi jël li yàq lamb la waaye laaj bi kay mooy tàkkusaanu lamb lan doon wax wala guddig lamb ndax lan daan dégg ci jamono mooy mbër mu ne am na ab tàkkusaanam léegi nag lu ko yóbbu guddi la kenn xamul. mbokk yi ñu fàttali li gënoon a fas ci. yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen cee dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu.